bees daal dina koy amal ci këru diine yi peut-être mu mel ni lañ ci daal di xam ne rek bokk na ci Sonko sur les pas de Diomaye en tout cas loolu la ñu xam ne waaye mbir yi du loolu mbir yi mooy lan peut-être am na ñu bari ñoo xamante ni image yi kese la ñu xool mais xooluñu peut-être la nga xamante ni moom moo sos wala la tax Ousmane Sonko dem mooy waxtaanee ci li nga xam moom mooy projet bi. voilà ñun xam nga moom Khalifa à chaque fois rek su sorti amee ki li ñuy contenté wu rek mooy ci forme bi. mais duñu dem mukk ci fond bi pour xool lan moo waral visite bi ak tukki nemmeeku bi lan moo ko waral lan mooy sookalaay bi duñ ci mës a daal dem parce que ñoom tey da ngay xool bi titrage Sonko sur les pas de Diomaye c'est bel et bien beau parce que tamit Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu la ñu wax kon nag Sonko si jaaree ci ay pas wu Diomaye jaar na ci pas yi mu war a jaar. topp na pas yi mu war a topp parce que projet bi ñoom ñoo ko porté daal di koy jox askan bi te askan bi projet boobu moo tax ñu teg leen fii kon suñu jugee di def ay sorties pour gën a jëmmal projet boobu loolu c'est à saluer quand même. voilà Hadj Mansour mu ngi noonu mu mel ni Sénégalais ju bari ci image rek la ñu daal di contenté wu te nag li ëpp solo mooy la ko taxoon a jóg waxtaanee projet bi. bon je pense que le quotidien sax wax na ko Khalifa. mooy pour egg kilifa diine yi. li nga xam ne mooy des projet waaw les grandes lignes du projet. donc loolu lu am solo la les grandes lignes du projet parce que xam nga bul fàtte ni moi je pense tukki bi def nañu ko ci waxtu wi ñu ko war a defee def nañu ko ci waxtu bi mu war a amee te tukki bi itam bu fekkee loolu la lu jaadu la. parce que ñoom Ousmane Sonko laataa ñuy nekk ci bopp réew mi amul lu leen ñi ànd ak Macky Sall tuumaalul ay terroriste lañ. ay salafiste du ñuy ziar mag ñi. dañoo bañ kilifa diine yi gëmuñu tarixa yi ay jëkkal man lañu amul wax ju ñaaw man toog naa ak benn kilifa diine jour bi ñu arrêté Ousmane Sonko ba ci suba sax xawma suñu ko arrêté woon benn vendredi. vendredi ca lundi ba mu ni ma yow ma Ashura lañ ko arrêté mu méngoog àjjuma def nañ ko dañ defoon fi aw na ma xaw a tiit mu ni ma du ziyaar kilifa diine. du ziyaar xabro du def nii mun ko sang bi sa raisonnement bi woyof na ci man de nga baal ma àq de mais woyof na trop ci man. mun ma ñu waxtaan man ko xam nga man dama du ab jaayil nag. man mën naa wormaal ku nekk ndax na nga sant. mais bu discussion dong desee ci wàllu xam-xam ak niveau nag mun nañ ci dem. parce que convaincre ma yombul ndax man xam-xamu forme dong du ma convaincre. foog nga dem au fond des choses pour nga ma comprendre yow lan mooy sa cëslaay pour nga mën a juger nit ki ci wàllu diine pour taxer ko fi aw naa. muy lu ñaaw. wallaahi. loolu man maa ko dund man. nga xam ni kon am na yàq goo xam ni yàqal nañu ko projet bi ci kër diine yi. kon moom bu faloo mu bàyyi président de la république ci boppam. dem Touba dem Tiwaawan dund fa la mu fa dund ñépp ëmbal ko kersa. di ko ñaanal ndax yar bi mu wane sans compter maa ngi dégg benn kilifa bu koy wax Kaolack ni Diomaye li ko gën a yëm ci moom mooy considération ak warma bi mu jox mag. ci saa bu dem nag mag jàppe na ko comme mooy juróom ci ni muy réagir par rapport ak bu ñuy jóg wala bu ñuy julli. léegi Diomaye fatt na foofu seen gémmañ ñoom ñu procédé waat ci bëgg a séparer Diomaye ak Sonko li Diomaye boo deful ndànk ci Sonko di nga xam ne c'est-à-dire Sonko la ñu mënta supporter. te nag gars yi bàyyi Sonko tax ñu wax existence Diomaye ni ñu waxante dëgg. bien sûr parce que Sonko ko sos. Diomaye bëgg ko ànd ak moom ñu bokk liggéey mu ne sama rakk ji lay teg ci kanam mu gañ réew mi ñu ànd doxal jubbanti ko. waaye lu ci yoonu nit. léegi nag bi jaxasekat yi lànkee bañ a toog Sonko sol dàllam moom dem Touba dem Tivaouane ñu ni pour présenter les grandes lignes du projet effectivement Khalifa projet bi Sénégal yi dañ ko war a xam dañ ko war a comprendre pour ñu xam durée bi ñaata temps la ñu am pour jubbanti Sénégal les grandes lignes bien sûr te xam nga ni dem boo gisee am na benn vidéo bu ndaw bu circulé bu ñuy woowee barkeelu am tuuti ci waxtaanu sang bi sëñ Mountakha ak Ousmane Sonko da ngay xam dëggantaan ni sëñ bi mu ngi doon déglu li Sonko di wax dëgg teewlu na ko teewlu na bu baax li Sonko doon wax parce que ci biir projet bi dafa amaale ay projet pour dëkk yi sell yi les villes saintes
donc ci biir projet bu Sénégal boobu dafa amaale ay projets yu ñu jagleel les villes saintes donc bu ko eggee sang bi fekk ci sang bi parce que bul fàtte ni université Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba maa ngi ciy félicité sax université bu sëñ Mourtada bi nekk Sicap Mbao nga xam ne dañuy rafle seen baccalauréat bi seen candidat yëpp dañuy rafle ci kii yëpp matière yëpp dañuy rafle ci série yëpp macha allah ñu ngi leen di félicité nga mën Al-Azhar laa jàngee moo tax bu ñu amee ndam ma dama ciy glorifié wu ñu ngi leen di félicité université sëñ Mountakha bi mu tabax nga xam ne dafa méngoo ak projet bi sëñ Mountakha vision bi mu am ci université boobu mooy professionnalisme pur et dur du jàng doo nga am sa diplôme ci wàllu këyit mais qualification ak application Khalifa Fall xam-xamam dafa màcc jëm ci defar microphone buy wax mais amul fu mu ko justifier pour ñu mën a reconnaître compétence am parce que amul diplôme vision bi nga xam ci la sëñ Mountakha tabaxee université bi mooy fekk ñi am xam-xam ba noppi ñu utal leen base ci seen xam-xam accompagner leen ak diplôme loolu mooy cëslaayal fondation université bu Touba kon loolu méngoo na ak projet bu Ousmane Sonko. bien sûr bi nga xam ni compétence la ñuy seet ci ndaw yi te ku ñu ko gisul ci yow def ko ci yow pour nga bokk ci acteurs yi développé le Sénégal. muy théorie ak pratique. théorie ak pratique. nga xam ne kilifa gi teewlu na kaddu yi Sonko doon yëkkati. ci ni mu yëngale bopp bi nga xam ne mi ngi koy teewlu ñu waxtaane ko mu jóge fa ñëw ci waawoon sëñ Babacar Sy Mansour waxtaan ak moom présenté ko projet bi muy les grandes lignes du projet bi defe naa ni am gi mu am solo bu weesoo kilifa yi xam projet bi mais pour damm làmmañ ak laafu détracteur yi doon def ay sos ci naan ñii dañuy cëkkal ak wallahi toog naa ak nit ñi waxtaan mu ni bis bu ñoom Sonko faloo ci Sénégal gi gàmmu dootu fi am màggal dootu fi am xam nga ni kii sukk ci kanamu sëñ Mountakha démb wallaay bu dooleelul màggal du ci def lu koy wàññi ndax màggal kenn mënu koo tee am yàlla wàcciwul fii ci suuf ku tee màggal am beneen aspect am na beneen bu nit ñi wala bu ñenn ñi génnee ci lan bi mu demee Touba dafa sumbi mbaxana bi mu demee Tivaouane dafa sol mbaxana am na ñoo xam ne jamono jii ci loolu la ñu taxaw pour bëgg a def comparaison ci affaire ci loolu noonu parce que ñiy wax ñëpp maîtriser wuñu principe yi nekk ci kër diine yi. oui merci beaucoup. maîtriser wuñu principe yi mag ñi sose seen ay tarixa doctrine mouride mooy benn kàddu ku waaw si mi mbaxana nuyu su jootal ki ngay nuyu su joot boo ko déggee nag bu ñu comparé su joot loolu taqabul la muy fóon ak wormal ki ngay nuyu loolu yar la boo xamante ni bii dafa bokk ci doctrine mouride ci base mabda yi nga xam ni mouridisme yi ci la tegu tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw bi hadiyatin c'est exactement ça principe baa ngi noonu Seex al Hajji Malik bi mu demee màkk aji màkk ci ay principe yi nga xam ni yi mu gën a jëkk a ñaan yàlla mooy ëllëg maa ngi ñaan sama njaboot ak sama taalibe bu leen kenn xàmmee ci bu ñu toogee ngir yëg-yëg ci wàllu modestie kon kenn ku nekk am na principe boo ñaanee pour taxawee ko uufe ko sa njaboot bu la yàlla mayee ci sa intelligence foo dem nga adopté ak këmam kër gën na mu ko société ñaan ko yàlla waaye ku am xel te am xam-xam xam ni kii du ngaaka te am na xam-xam wallaahi xam ni kii du ngaaka te am na xam-xam léegi lu ñu bëgg léegi xam-xam la ñuy traité leen loolu ko waaw am nañu toujours dañuy bëgg di féewale seen bambara tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xubbin bi xidmatin aw bi xubbin aw bi hadiyatin loolu mooy doctrine mooy principe bi kii principe am ni
ëllëg gi si biir ci wàllu modestie ak bañ lenn ci sama lu ñu foog ni ngën a lante la bu yàlla ba kenn xàmmee sama taalibe ak sama njaboot et pourtant kon Sonko dafa dund lu kenn ku nekk ñaan muy sos ci këram daf ko dund léegi lu ñu bëgg léegi Sonko dem Touba weddi la nekk Touba wala mu dem Touba weddi la nekk Tiwaawan dañoo am jot dem nañ ci tool yi bay moo gën wax leen seen militant yi ñu dem bay moo ëpp farata de. moo gën a nekk farata ngeen ne fi def ay détails ak di compter ay fan mi ngi noonu am na solo moom Khalifa ñu jàll ki leen muy le témoin fan la ñëw ak ñun. le témoin wala le témoin voilà le témoin mami comme ni nga ko waxee ñëw ci mission d'audit yoo xam nag lu ëpp 30 inspecteurs généraux d'État yoo xam ne mobilisé nañ leen GIE mobilisé na ko ngir nag mën a daal di def li nga xamante ne moom mooy audit yooyee. c'est une bonne chose Khalifa. lu am solo la te dañu war a baral jéego yi parce que nag li mën a indiwaat ci xaalis bari na lool donc c'est une bonne chose. man ba tey Dieu merci parce que sax Khalifa nag. maa ngi xawma lu xew mais maa ngi commencé remarquer tuuti benn flexibilité buy wane équilibre ci traitement d'information ci quotidien yi. ok. il donne vraiment l'information de taille de façon équilibrée par rapport ak semaine yi la ci ginnaaw. da nga doon sax yéemu ci yàlla. tant mieux pour notre métier. c'est à saluer quand même. alhamdulilah. voilà ñu jàll ki leen muy yor Mame Khalifa fan la ñëw ak ñun. yor ñëw ak ñun ci révision du règlement intérieur de l'Assemblée nationale peut-être bokk na ci li nga xam rek sànq doon nañ ci daal di wax quand Benno verse encore dans le dilatoire loolu la ñu daal di xam ne yor fii la xëy tey. jamono ji daal Mame Khalifa soo bëggee dégg dëgg. farata bi mu ngi dissoudre Assemblée nationale. daal di jàll ki leneen loolu kese mooy farata bi jamono ji. voilà mi ngi doon admarsul kon ni ñu ko waxee dissolution assemblée nationale ndax jamono ji demande sociale la de man de fekk si naa mawee ci li mu wax parce que waa Bennoo daal calle ji ñu fi bëgg a nekkee duñ leen ko may siiw gi ñu bëgg a siiw fi ne xam nga ci luñ nekk nii ñu ngi jéem a def pexe boo xam ni daañuy jéem a contrer président de la république bu amee envie de dissoudre assemblée nationale man loolu moo di ndof ba septembre jeex bu septembre ba dégg sax ba mois de juillet jeex ñu dégg loolu ñu xool lépp dëgg la daañoo xam ba xam ñoo moom Sénégal wala déet. daanaka léegi mu jeex na li ñu sa xaar egg septembre. li leen décédé bariwul. non xoolal Khalifa du ñu sax egg septembre. Diomaye dina dissoudre assemblée nationale. bu yóbboo ñu waajal seen date say de parce que ñu ngi ci njeexum pecc mi. ñu ngi ci 14e législature lañ nekk ou 13e. non 14e. bu yóbboo ñu waajal seen date say de. parce que sabar gi day tas dañuy dissoudre assemblée nationale. du ñu leen permettre ñuy jéem a entraver benn yoon la bonne marche de ce pays. on l'accepte pas. parce que gisuñu ci ñoom crédibilité bu ñu jaral loolu. malheureusement gàtt nañ kay de kon. waaw yow dañuy jaaxal rek kay ça va. waaw yow. waaw dañ gàtt ay na seen éligibilité lañ perte li ñu perte moo rëy dañu éligible jamono ji moom moo tax voilà ñu jàll ki leen muy li quotidien Mame Khalifa fan la ñëw ak ñun. li quotidien ñëw ak ñun ci Famara Ibrahima Cissé le cauchemar des banques en tout cas noonu la xam mu nekk ingénieur financier président de l'association des clients et société des institutions financières en tout cas moom mi nga xam ne nag dafay daal di yàgg di protéger ñi nga xam ne ñooy usagers yi ci mbir yooyu depuis 2009 ba léegi ci combat boobee la daal di nekk di dénoncer li nga xamante ni moom mooy abus banques yi ni ñuy def abus yeeg yu demee noonu waaye it inconditionnel défenseur de l'homme d'affaires Bocar Samba Dièye ak jafe-jafe yi nga xamante ni également jot na ko daal di dund. mu mel ni sax fan yi passé amoon na jotoon nañ ko fi teg loxo Famara Ibrahima Cissé bii nii. voilà cause bi muy défendre cause bu noble la parce que tamit banques yi use bi nga xam dañ ko use askan bi surtout ak li nga xam ne aussi war nañ ko amal njëriñ askan bi suñu amee ku défendre yenn causes yi c'est à saluer quand même parce que cauchemaru banques yi war na mën a jeex. voilà ajmaso mu ngi noonu Famara Ibrahima Cissé fan yi passé ay mbokkam sax génn na ginnaaw bi nga xam ni peut-être gisatuñ ko woon mu fekk dañ ko tegoon loxo mujj woon ci hôpital di sëppuy sax la daal di mujj woon ak yu demee noonu ba mbokk yi génn naan bu ko dara dalee banques yi lañ koy jiiñ wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy police ñooy doon responsable ak yu demee noonu. banques yi day
dañu bokkaale ci système bi Ousmane Sonko koy xeex te ñëpp ci war a ànd pour xeex. banques yi bari nañu doole ñu ngi noggatu liggéeykat yi ànd ci ak gouvernement bi war a taxaw soppi méthode boobu banques yi géew yëpp ñoo ko fees. pour arnaquer nit ñi ci anam gu doy waar. taux pourcentage bi ñu la moom lañ lay dagg da koo ëpp. prêt boo fa am dañu koy garanti. Famara Ibrahima Cissé xeex bu nobbu lay xeex boo xam ni tey mënul génne ñaata sénégalais ñoo nekk ay victimes seen diggante ak banques yi. et alors pourtant dañu leen a tooñ. dañu leen di tooñ. c'est vrai que banques yi dañuy perte ñoom itam xaalis bu bari ci sénégalais yi mais li koy sabab mooy ñàkk respecter engagement bi ci ñoom lay jëkkee. booy liggéey ci benn entreprise. banque bi du la reconnaître yow entreprise bi lay reconnaître donte yaay personne morale bi muy jëflanteel parce que sax xaalis moo fay dugg. rares sont des banques yoo xam ne salarié bi dina am information yi mu soxla yépp comme ni mu jaadoo. bépp service bu la banque defal da nga ko koy fay. yenn saa ñu defal la service boo leen demandé wul moo xam mail moo xam SMS moo xam lépp. imposer la en même temps ci sa salaire benn facilité bu lay boo xamante ni bii yow da ngay foog ne facilité la alors dañuy continuer pour di gën a mën a use ci weccet bi nga am foofu ci banque bi. foog ñu soppi suñu méthode banque. méthode ci wàllu banque foog ñu soppi ko. il y a des banques yoo xamante ni mënoo gëm ne am nañu benn njëriñ Sénégal. benn njëriñ. ak ñoo sakkan. parce que banque da ngay am banque boo xamante ni mën nga fa dugal 50 millions ou 100 millions par an. alors mënuñu laa lebal ñoom benn 1 million pour nga liggéey bu fekkee ne nga da nga bëgg a liggéey. si. alors toujours sa xaalis mu ngi fa. toujours sa xaalis mu ngi fa. sans compter bu ñu banque lebalee xaalis pour entreprise bi nga nekkoon di liggéey nga xëy liggéeyatu fa ñu ne banque di traquer comme en complicité ak les soi-disant sociétés de recouvrement yi nekk Sénégal loolu président Diomaye dina ci wax gis nga société intérimaire ak société recouvrement. ñu ngi biimaloo nit ñi ba ci même en complicité ak ay huissiers de justice. ay huissiers de justice. Sénégal ñi jub bariwul de. vraiment. xoolal moi je connais mos naa ko wax benn huissier de justice man ko dinaa xëy tudd sa tur ba noppi dénoncé la. ci ni ngay def ak nit yi buntu tribunal ngay toog Naar Fall ak Maam Diarra am benn gittangaas ci tribunal li muy prononcé. ni Naar Fall na nga fay Maam Diarra 7 junni moom day jël note jël les justiciables bu noppee day dogaale Maam Diarra ni ko moom maay huissier de justice li la di war a topp nit ñi fay ay amende léegi dafa jafe ci ñoom bàyyi ma jox la dossier bi kooku jox ko dossier bi mu dem jëli jugement bi ñu téye ko topp Naar Fall xoolal Naar Fall du yëg lu dul un jour mu ni cëpp ci këram ni ko damay saisir sa ay bagages am na huissier de justice yu def yooyu. sale boulot. te ñi ciy ne ah. sale boulot. dégg nga. sale boulot. comprendre ma. comme sale boulot bu salte. sale boulot. waaw sale boulot la ñuy def. boo xam ne yow doo comprendre ñëw ci ki ñu jugé ni ko man maa lay toppal dossier bi. pour sutee xaalis. ci kii ni ko joxal kii ndàmpaay 7 junni. nii da ngay ñëw ci këram pour saisir ay bagages am. société recouvrement moo tax ci métier justice boobu Diomaye woote woon fële. ci corps de justice yi huissier ci la bokk. am na ci ñuy def ay sale boulot. xawma laajal Ibrahima Sall non pas Ibrahima Sall Elimane Sall. Elimane Sall mooy jiite association des locataires du Sénégal. mu wax la ñaata nit la ñuy génne ci fi ñuy loué. te li tax ñu génne leen mooy ki moom kër gi daa am dong benn connaissance wala une bonne relation ngir li muy dugal ci keesu huissier bi. yow mi nga xam ne yow la concerné ngay locataire bi. doo yëg audience doo xam fu audience amee yow doo yëg lu dul rek huissier ñu fëgg sa nekk jox la benn këyit ne tel da ngay génn. kese yow amoo
amoo looy wax. amoo benn information. amoo benn information amoo looy wax. et en matière de loi yi képp ku ci nekk victime huissier de justice moo la ko def. fii Sénégal et xëy na sax bañ a def résistance la. mais balaa ngay egg ci huissier bi ñëw procédure bi muy jaar pour ñu ñëw pour génn la sax. dañu ko respecté. bari na tey ñu génne ci mbedd mi te egguñu ci état pour ñu génne leen ñu nekk ci mbedd mi. dañu xamul seen ay droit ñu précipité leen génne seen ay bagages ci mbedd mi sans pitié. alors pour ñu génne ces bagages am na fu ñu war a jaar am na yoon am na procédure. est-ce que yow yaa provoqué génn bi est-ce que da ngaa nangu te fay est-ce que. duñu respecté lu du ko xam ay droit am ay noppi pour def leen face. et toujours nga gis ay gitangaas ay dem tribunal diggante kii loué ak ki mu loué fekk na ki ñu loué tooñul de day laajte rek ay droit am. te kenn saboo ko lu dul huissier de justice bi. moo tax métier bu ñu wax xoolaat moo tax réforme yi président Diomaye wax ci justice bi. lu am solo dañuy foog ne rek ay code électoral la wala ay procureur bi toppaate wala nangam mais dafa yaatu. moo tax ñu doon wax naan dañu bëgg Diomaye wax oui ou non ma ngi leen bu ngeen xamoon lépp li tënku te nekk ci ginnaaw loolu tey Khalifa xamul laajal Elimane Sall ñaata nit ñooy nekk victime ci démarche de justice. Khalifa ay nit yoo xam ni dañuy daw génn fa ñu dëkk te banque génnewu leen de. mais benn 100 000 francs bi ñu ameel banque cabinet de recouvrement bi xam fi nga dëkk. ki fay liggéey moo lay tàkkale ba nga foog ñëw banque bi day ñëw indaale juge bi pour mu tëj la. te obligé nga daw làqatu ji. te kooku du ci naata lu dul nee na dafa am benn cabinet buy employé benn nit il travaille avec la banque pour di recouvrer banque xaalisam. moom ñaata la ciy am. léegi société bi la garantie la moom amul responsabilité ci banque ci prêt boobu noonu. surtout loolu. yow toujours yow Sénégalais bi lam tax dafay nekk victime du début à la fin. kenn défendre ko benn yoon moom justiciable bi. moo tax nag yëf yi foog mu changer. bien sûr affaire banque yi nii foog ñu xoolaat ko. Khalifa am na ñoo xam dañuy def prêt banque fukki yoon du ñu xam ni seen prêt boobu dañ ko assuré woon alors bu fayee prêt boobu ba noppi dañ ko rembourser xaalisu assurance am parce que dañ ko doon daggaale ci biir prêt bi. li nga xam bariwul. dañ lay lebal ak benn taux pourcentage promotionnel ni 16% la. nga def si benn prêt. nga dem ba ci biir nga yëg ni ñu ngi lay dagg maintenant lu ëpp loolu maanaam ñu ne 5% la nga dem ba ci biir ñu ngi lay dagg 13% wala 15%. te doo ci bàyyi xel. doo ci bàyyi xel parce que dañ doon def promotion rek pour jéem la lebloo. loolu mooy lan. loolu mooy lan am na ay banques yoo xamante ni bii yu ngand yu ne fii amul benn njëriñ ñi fa am ay compte te di leen dagg lépp nag di la dagg mail di la dagg SMS di la dagg carte di la dagg compte di la dagg asio di la dagg lépp yow al toppiloo nga ciy doon. 16 boo toog sax mënoo koo leb ci ñoom jënd ko. mun wax naa ko sama benn gestionnaire nee naa ko man compte bi du compte salaire du compte daal damay tëj sama compte. parce que compte bi chaque année ma dugal ci 100 millions parce que mooy sama compte travail ci pèlerinage à la Mecque bi. mais amul leen ma njëriñ yaay. amul leen ma njëriñ yow su may dem màkk sax lebal ma lii su ma ñëwee jënd lii man compte bi man kon au ma garantie quoi bu banque bi lebal ma xaalis. Khalifa yu bëri yoo xam ne mënu koo wax. ci banque yi ñu koy def nit yi xam nga ne histoire Bocar Samba Dièye état da ci woon dugg dóor loo xam ci kaw taabal ji. banque yi waxuñu benn dëgg seen diggante ak Bocar Samba Dièye. waxuñu benn dëgg te paa bee leen ëpp njëriñ fuuf Sénégal. te pire nga ne paa bi boo ko dégloo muy wax nga déglu interview mi li nga xam ne banque yi wax bi dëgg. malgré son âge. mais ku koy sauver paa bi. kan mooy sauver paa bi. Fama nga mii di xeex pour banque yi bu ko neexoon du nekk victime nit ñee ko tax di xeex. moo tax nit ñi dañu war a taxaw dimbali ko. gouvernement bi itam jàppale ko. te banques yi boo xool lee wan ni banques yi ni ñuy doxee baaxul mooy banques yi Khalifa ni ñuy juddoo Sénégal comme ay nen. foo ëlb di gis banque. ko xegge nañ fépp. ak ay façon banques yu bees yu mos a gis. parce que Sénégal réew ma dox la ci wàllu banque. parce que protégé wuñu ki banque bi jëflanteel. c'est ça.
voilà c'est important ñu daal di koy ndax képp nga xam ne moo di Walf Quotidien Mame Khalifa fan la ñëw ak ñun. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci li nga xam ne mooy coupure abusive de son signal TV en tout cas mu mel ni justice rétablir li nga xam ne moom mooy Walf ay droit am ku ne gis na ni peut-être li nga xam ne rek Walf mu ngi ko doon subir en tout cas ci régime bi nga xam ne moom moo fi passé mu mel ni jamono ji ñu toll seen ay droit jotaat nañ ci. waaw parce que la woon moo woon ni voilà la woon ni na ngelawu changement fépp lay upp dootoo ba ci yàgg ñu coupé si signal sans jox la benn explication wala wax nga loo xam ne arrangé wul nguur bi rek nga daal di coupé sa signal mais da ngay am liberté d'expression surtout mais aussi saa su nekk rek da ngay nekk ci say prérogatives bañ a déborder benn yoon. voilà justement Adji Mansour mu ngi noonu Walf en tout cas jotaat na li nga xam ni en tout cas daanaka xawoon na ko indil ay jafe-jafe complication quand même. waaw xam nga Walf moom. kii ko moom foog moo xam ne Walf moom Walf waa Sénégal la. avec moom day dox bu dul moom itam day dox. moo tax toujours li may faral di wax rek muy gën a prudent rek parce que Walf li ko yàlla nattoo mooy léegi li fa ki sos Walf defoon moo fa nekk ba léegi muy toujours Walf dafay am ay journalistes yu libre yu indépendant yu moom seen bopp loolu kenn mënu koo xañ Walfadjri parce que kër gi la ñu sose noonu. mais souvent itam xam nga journalistes yi lu ñu jàmbaar mais ki moom kër gi aussi ay réaction ay position lu ñu wax di xoolaat te xam nga journal bi jiitu woon sànq nu mu tudd avant ñu indi Walfadjri journal bi ñu doon wax lii quotidien ci à côté maa ngi gis fu Babacar Diagne di wax naan jox na mise en demeure ay chaînes pour xawma les prédicateurs xawma et cetera mu ngi ne leen des médias pour les prédicateurs moom Babacar Diagne waratu fee nekk bay joxe benn consigne wala benn mise en demeure ci télé yi nekk Sénégal wax dëgg yàlla parce que Sénégal gi mu jiite amatul c'est que loolu nag foog ñu interpeller ci aussi Ousmane Sonko il faut ñu wax ñu Sénégal ban tànk lay feccee parce que il est grand temps bokkoon na ci ñu gën a dooleel Macky Sall ku def diffusion ci jamonoy manifestation ñu tëj sa télé sonal fi ay nit ñoom ñii ñoo nekk ci ginnaaw li tax Ahmed Aïdara jóge woon seen TV ci ay xeetu complot boo nekkee lii mënatoo def lii boo nekkee lii mënatoo def lii benn télé ngeen gis mu jàllee ay prédicateurs mais ki nga xam ne def ay recherche def ay gëstu di wax ci médecine bio mun naa jàll ci télé bu ko neex. te man télé yi may gis yëpp 2S Sen TV man am na émission may defal sëñ Gora Seye boo demee Walfadjri sëñ mi télé yëpp ay biologistes ñoo fay def ay émission ñiy def ay prédicateurs ñu wax prédicateur ci site internet yi la ñu nekk Babacar Diagne contrôlé wu site internet man mënul ci man daal. mënul ci keneen daal. moo tax nag Sénégal ci boppam code de la presse bu bees bii nga xam ni moom la ñuy wax dañu wax ni Sénégal amatul kon wax dëgg yàlla man Babacar Diagne ba léegi ban pouvoir la am di jël benn décision ak def mise en demeure man yéem na ma man. lan moo ko ba Sénégal ba léegi. wax dëgg yàlla man yéem na ma man parce que Sénégal amatul. moo tax nag Ousmane Sonko nag foog ñu interpeller ko ci wàllu boobu. wax dëgg yàlla ñu xam Babacar Diagne lan lay joué. ak ban doole la am ba léegi est-ce que yéen gis ngeen ci télé yi ay prédicateurs xanaa xëy na ñuy gisaane ci rajo yeeg yooyu ñuy gisaane ñoo seen ay tëni di dundal seen ay serveur vocal ak yooyu noonu loolu yàqul éducation de média bi li koy yàq mooy patron de presse yi liggéeyloo te respecté wuy convention collective la li jëm ci loolu média bi li koy yàq mooy ñiy jënd oto yi bees coupé clim yi pour seeni nit bañ a ñam clim Babacar Diagne li jëm ci loolu yooyu moo gën a nekk farata télé bii dund mooy li ma xam nga dem manque di wax fii ñu ne dañ leen a gëmloo journalisme di jàngalu leen communication ak marketing télé bii dund day def business kii naan mën naa faj wala mënut a faj la muy wax moom la concerné ku ko neex gëm ku ko neexul doo gëm télé yi bëri duñ ko jël parce que sax loolu day wàññi seen audience parce que nit ñi seetaanuñu ñooñu donc boo bëggee def benn prétexte di def ay mise en demeure loolu xel mënu koo nangu am na leneen lu ko gën a graaw xam nga lu ko gën a graaw na wax ci émission vendredi yi nga xam ni ay kàccikat dong la ñu fay dajale ñuy saagante di étouffer suñu week-end na wax ci émission xoolal boo mënta aaye émission vendredi yi ci télé yi mënu aaye gisaan ak kat bi wax ci télé bi
loolu mooy dëgg. c'est exactement ça. waaye yow jaaxal baaxul.